bokki jullit yi gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na yàlla boole jéggal tom bu ñuy fàttalante gannaaw bu ñu fàttale suñu bopp gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah mooy jëfe ndigali suñu borom yi te bàyyi ay tereem ba faw bis bu nu suñu borom di woo ñëpp yàlla nu fekk ñu teg foofu suñu tànk tomb bi dañu koy tënk ci lu yéeme muy aada ji nag la ko tàmbalee cay maam ba cay maamaat dañ cee tuumaal weer woo xam ne bi wenn la ci weeri suñu borom yu mag yi waaye daal day mel ni dafa def loo xam ne ni kenn mësu ko def ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo bind bi mu bindee it yemalewuleen dafa fab lii ne lii moo gën lii moo xam nag nga tax mu wax ko waaye lu ñu ca war mooy jëfe ku ne xam na ni nit ñi yemuñu nit ñi nag yonent yi ci gën te moo ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd ba ci yonent yi seen bopp kii dana jiitu keppam waaye ci bindeef yi nga xam ne mooy nun ñii yëpp am na ñuy jiitu ñan ña topp am na ñoo xam ne fa nga leen di gis ñu dafa dem ak dikk la ñuy fay séentu ji moo dañoo defee ni kooka moo leen sut ba ñuy kerlu fa moom yàlla yëmalewu waaye it ci barab yi mu sàkkit moo sàkk yëpp waxeen la waaye barab yëpp it yamuñu ndax moo ne woon Seydina Muusa faxla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas summil sa dàll yi ndax xur wii ngay jaar xur wu sell kon am na lu mu sute moroomi xuram waaye bu ñu demee ci waxtu yi jamono ji nekk li jamono di yaatu jamono yi tolloowuñ am na ak gënante bu dox seen diggante gënante gi nag ci wàll gi ñuy waxe mooy sàkk nañ ca waxtu wuñ naan ku ca ñaan yàlla nangu donte waxtu bu ko ñaanee mu nangu boo ko waxoon ne ud'uuni astajib lakum fu ngeen ma ñaane mu may leen waaye teewul ñu sàkk waxtu yoo xam dañ naan waxtu yi moom ca lañ ko gën a taamu moo ne ci weer yi it weer yi nga xam ne moo tënk ay waxtu tënk ay bés te mën naa bañ a tënk ci barab weer yooyu itam suñu borom moo leen tuddal boppam ci alquran moom ne fukki weer ak yaar yi tënkam at am na ca yenti weer yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a dégg ñëpp njàngaleem suñu borom moo ne ku ko bëgg a xam mooy dul qaada dul hijja muharram ak rajab yenti weer yooyu am na luñ ëppalee juróom-ñetti weer yi ci des waaye buñ demee ci aaya boobu li mu koy wax inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitabillah ba àgg ca fala tazlimu fihinna anfusakum yenti weer yii waxtu yii bis yii ak barab yii bu fa kenn tooñ boppam nag mooy dañ ko rëdd aw rëdd nag rëdd yi bu ko jegee tooñ na sakkantuma di ko jéggi di jàll ku jéggi jàll moom fa ba u yàtt dale du ko xam ka doon luubal dugg ci ak kër romb wala ndoowa tuq ya ak kuur ya ak gënn ya ne la siim te dafa suuf mu fab la muy fab luubal la muy luubal ba génn fekku fa kuur ya mu yëglu ne moom mi ngi nii taxaw moo jël lañ dencoon ndax xamut fu ko aw yat bi jóge daa weesu dañ ko yam la woo noonu it la tere suñu borom yi def kum ne buy jéggi fii tooñ na boppam bu ko jéggee rek xamu feet bay jóg xamu ci kanam la koy jógee xamu ci ginnaaw la koy jóg
ndax waa ji xam na ne kuur yi moom jëlewuñu fa seen bopp dañ leen faa jële te ëpp na genn kon ku nekk war naa yor ab kuur fa man yataadda xuduudallahi faqad zalama nafsahu waaye barab yi nga xam ne suñu borom daf leen a fonk ba ku fa jaamu yàlla mu ful ko ay yoon noonu la fa yéene lu dul ak jaamu yàlla garaawe waxuma di ko fa def waaye bu ko yéenee képp am na lu ko ci dig wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nuziqhu min azaabin aliim Makka ak mboolem warab yi yor wàccuwaayu mag tolloolu ma ko ak fenn waaye nag fépp foo xam ne fii dañ fay jaamu yàlla daal yàlla mel ne day taasu ci barke Makka nag bokk ca loola waaye weer yi nga xam ne moom laa junj léegi muy yenti weer yooyu suñu borom nee na falaa tazlimu fiihinna anfusakum Sayyidina Abdullah ibn Abbas nag moom dafa wax ne falaa tazlimu fiihinna anfusakum at mépp la suñu borom jubloo wax rawatina nag yenti weer yooyu mu ne fii minha arbaatun xurum moom ku leen wormaal jot ab yool doonte niwut ku leen wormaal da nga am nangam waaye daraam neenul waaye ku ca def leneen nit dana jot ak payam yan ca la musal kon boobu na ca jëf lu baax baree ab yool noonu la ca defub safaani baree ngaañ kon yenti weer yooyu tudd naa ko mooy diggu tabaski wii nga xam ne ca la ñu nekk te ca sunuy maam ba léegi si da ngay dégg ñu naan yii ñun duñ laal aw digg day baax nag ñu xam digg woowu moom tuuti ci ay martabam ñu mu am yoo xam ne kenn ci yenti weer yooyu amu ko ci wala boog fesiwu ca noonu doonte limaale lañ leen ñoom ñëpp moom ñooy bokkul wàcc waaye daa am lu mu jagoo bu dee ngoro boo weeru koor yi jeex dañ ko naan ji nañ nekk ba digg yu jàll ndax ñoom duñu daal aw digg am na ci ñoo xam ne duñ ca watu far am ci ñoo xam ne dañ ko bañ a bañ ba nga xam ne day mel ne moom digg daf leen def réy loo xam ne ke seeni moom ba léegi si duñ ko baal digg woowu nag dafa am lu ci lënt ñu bari dinañ ci lim rek yent yëf yett ba yenn bu njëkk ba mooy moom benn la ci al arbaatul xurum moom yi ak weeru tabaski weeru tam xarit ñoom ñett ñoo taqaloo woo génn dugg ca ba ca des taqaloo mi ngi mel ne gaaw ak dibéer waaye rajab nag daf ne day yi moom seen diggante daanaka xaw na amat diggante mag muharram daanaka jege na juróom-benn weer waaye téewu ko caa bokk ndax dëkk yi gën a sori nga xam ne boo jégee sa benn tànk yaa ngi dugg ci beneen frontière bu sa Sénégal téewu ko bokk ci Sénégal kon benn la ci gis suñu borom di wax an minha arbaatun xurum waaye ñaareel ba mooy ci weer yi nga xam ne ca la nit di waaj di aji màkk ca la bokk weer yi ñuy waaj ngir dem màkk yaar la mooy weeru kori weeru diggu bii ñu nekk diggu tabaski ak fukki fan benn fan ñaari fan ñetti fan ba fukki fan ci weeru tabaski kon tam xarit kenn du ca armal rajab kenn du ca armal ngir fas yéene aj waaye weeru kori it deesu ca armal fas yéene aj kenn du ca armal kon boog am na lu mu leen jiitoo foofu tuuti lan leen jiitoo moom mooy moom ci moom la ñuy armalee ngir fas yéene aj ma weeru kori lim ci bokk lépp nag nit dana ca waaj dem joxe la muy joxe waajtaayu dem waaye taxawut nag ñu dégal ko mu armal waaye weeru diggi moom kuy aji ku nekk ca lay armal bis bu demee ba àgg moo tax Seydina Omar Abdullah ibn Amr ne weeri aj mooy Shawwal di korite dul qaada diggiw tabaski ak fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski
waaye ñetteel bi nga xam ne moom nag moo ko am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéenti yoon la umra ji yéenti yoon la umra waaye yëpp ñett yëpp ci weeru digg la ko def weer wa nga xam ne ca la doon ajee Makka mooy weeru Tabaski waaye ci weeru digg bi ci la waajoon ca la ko façon dem armal bi weer bi desee ñaari fan wala ñetti fan door a dem nag Makka ngir aji loola ba léegi si ñi jóge fu bari ci adduna bi Madina dañuy wàcc armale fa door a dem di ab yaara aadu kon loolu it jiitoo na ko yet ci moroomam yooyu soxna Aysa radiyallahu anha nee na yonent bi musta umra ji ci lu dul Dul Qaada mooy aw diggi yéent yoon ñam masa umra ji bu njëkk ba mooy boobu bu siiw boobu lool ñu koy wax umratul Hudaybiya mooy boobu mu waaja woon bëgg dem Makka waa Makka ne ko du mën a nekk ren te moom du mën a moom da ngay wàññi ko ba déwén nga dellu si te moom ba muy jóg jàmm dong ko taxoon a jóg doonte mbooloo mu bari woon na waaye nag ca la yàlla doxale ñuy waxtaan di waxtaan ba déelante ca ne féeg nangami at kenn du song sama bopp ñu koy wax sulhul Hudaybiya ci la suratul Fath wàcce saaru lëm benn yoon ak nam toll ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ginnaaw noonu la te ak jàmm am na ba noppi lii ñu yoroon nañ ko fa defaree fii nee nañ juróom-ñaar fukki gëléem lañ fa defar yañ yoroon daal di summi seen armal ya sol mbubb yee soloon ba ci déwén suñu dellu si waat déwén googee déwén soosee nag moom la ñuy wax umratul qadaa la ñu rawoon daaw nañ ko dabaat ren li ma jëkk a wax mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba am juróom-benn at Madina mooy umratul Hudaybiya mooy sulhul Hudaybiya bi ci topp mooy bi ca déwén sa nag juróom-ñaareelu at moom la alquran di wax ne wa atimul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum mooy jamono yooyu bi toll woon nga xam dañ leen du ngeen dem du ngeen dikk fa mastaysara min al hadi wala tahliqu ruusakum hatta yabluga al hadyu mahillah waaye ñetteelu yoonu umra ba moom lañu tuddee umratul Ji'rana moom ma nga amoon amal fatxi juróom-ñetteelu at gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Makka waaye nag moo taseeg booba ñu séddoo lañ jëlee woon te xareb Xunayn ñëpp waajtaay wu jëkk ku ne yor ko ñu dem umra ji waaye ñeenteelu umra ba mooy boobu mu aja woon ajam bu siiw boobu mu doon dénkaaneem boobee nga xam ne daj na àdduna kat ba tey jii ba taxaw suñu borom di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan loolu mi ngi amoon fukkeelu at ba gannaaw bu Yonent bi demee Madina kon menn at la jël muy atum juróom-ñeent dem na juróom-benn mënut a sotti mu dem juróom-ñaar mu sotti mu dem juróom-ñett daal di jéeg juróom-ñeent at dem ci fukkeel ba te la fa mujjee sallallahu alayhi wa sallam kon boobu faw ab laaj juddu ci ne ñi nga xam ne ñoo yore diine lu tax weeru dul qaada wala dul qaadati wala dul qaada dañuy maas xaaf ko ca kaw maas ka yàq léeg-léeg mu nekk du léeg-léeg mu nekk lii ci wax ji lay soppi ko waaye benn la kon lan mooy liggéeyu nit ak diine ci tuuma ju réy ñuy tuumaal weer woowu ak li na ci moom lépp ci ay ngëneel lu ngëneel yeneen yetti weer yi nga xam ñoom lañ bokk lim ne ñoom ñii lu ci waay def ci lu baax yàlla da koy ful lu ci waay def ci safaan yàlla dafa koy topp waxuy def ko waaye yéene ko taal yàlla dafa ci fekk moo ne suñ bu mag bii nekkoon njëriñ te mujj Tuubaa leeraloon na bu baax a baax
nit ki ak kami topp li may wax ni ci loolu diggu tabaski koo ne nañ bàyyi ba weer bi dee mu nangul la loolu ak lu tax ñuy xaar ba weer bi dee tamit du baax nee na woon ku bëgg a àgg ci yàlla dem ci yàlla soxlawul war a waay wu gaaw wala war a waay wu sawar wala wu baax dëgg wi ñu ko tuddee suñ jamono moo xam day naaw wala di dox ci kaw jéem waaye tegal sa tànk rek ci sunna si yonent bi mooy tax sallallahu alayhi wa sallam looy def rek xamal la nga fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon waaye bul ci jéem a xam looy am ndax yonent bi defu koon ci neen te yàlla dara am du neen nee na loolu nag bu mel ne lu jafe ci yow jamono bu nga koy dégg demal seeti koo xam ne ma nga ko teg tànkam te musu koo teg te fa su ko yéenee teg bi mukk ci biir ak ci biti nga taxaw moom ndax ku dugg ci néeg bu tàng bu fekkee day liw ba dugg ci bu yàggee na ko wala aw tàngooram waaye ku tàng jër ci biti it bu duggee fu sedd léegi de sedd wañ wàllu ko jikkoo nee nga nag kooka mënut a doon ku nekk xam ngi doon mooy boo xam ne day dem nit ñi topp ci moom mu xam lool fa muy teg tànk ci xam-xam ak ca man koo def ba noppi nag di geesu nit ñi lépp lu leen aada bëgg a teg mu ne leen lool aada ji may wax nag mooy aada joo xam ne daa dox jëm fii ma wax nii aada joo xam ne daa dox jëm ci yàq pas-pasu nit wala dox jëm ci bokkaale ak yàlla wala dox jëm ci tuumaal weer woo xam ni bi yoonam nekkul ci ku set wicc la moo ko bind man talaba al wusula lil jalili falya'tasim bi sunnati rasul sam moo bokkut ak arlo jàpp ak mooy du benn mooy ki koy def nit li moom kenn mooy koo xam ne dafa dugg ci teen te coowareem dugalu ko ci ñu di ko génne ba digganteem ak suuf teen ba kaw teen xaaj mu dégg tey ñu koy xëcc naan toqi naa kooka jël moom ñu naa ko téye dana téye cim xel dana téye ci ay yokku ak i tànk lu mu yor loo xam ne dana mën a moy dana ko moyee bu mu kookee mais nan lañuy moyee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam falya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazima muti'an la yamin taxaw moom am na beneen téere bi wax ne walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudaa qaa'ila bi an yulazima muti'an la yamin fi zahirin wa batinin an sabil koo xam ne ma nga teg tànkam fañ ko teg lool ci saayir ak ci baati loolu ko luñ bët doo gis dara lu dul la ngay seen la teg yaquuduhu bil ilmi wal ibada moom moomay yëpp gannaaw kii topp na ko sëñ bi wax naa moom bu mu ne da koo yeeyoo bu mu ne ñii la ko fi fekk rek muy aada waaye yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada daf koy wommat gu rafet goo xam ne lépp ci xam-xam la koy te duna dem leen maa ngi dikk danaan ay ci lañ mi def ñii lañ koy def ba noppi nag di leen gestu képp koo ci xam ne yaa nga téye woon aada yi démb joo xam ne daa dox jëm ci bokkaale daa dox jëm ci woyofal pas-pas daa dox jëm ci woyofal lépp lu diis mu fas ko yéene tàggaleeg moom moo tax tarkul aada fexe ba nit ñi di céetal ak a may ci weeru digg bi ca la bokk ndax kat du digg bi kese bu yàggutoo weer wi topp ci tam xarit moom itam aw digg la diggu gàmm moom it kat am na ñoo xam ne naan bii nañ fa bàyyee woon digg yi lañ ko bàyyee ndax ñoo bokk aw tur wóoluwuñ ko ñoom léegi nag jamono dox na ba wetti nañ seen bopp ndax weeri woowee su leen wàññi kenn dara sëriñ bii du ci woote bis bi muy woote naan nañ la ci sant yàlla kon am na fi lu mu amee wut ci weer yi ci des weer yëpp nag weer yàlla kon kama yurabbihi bi tarkil aada lu mat di jàngale la di yar nit ñi di leen bàyyiloo aada yi démb yoo xam ne doxul jëm ci lu dul woyefal lu gis gan ñàkkal fayda lu am fayda te loolu ku ca jaar wàcc ko léegi tey mu jëm ci lu woyefal
pastéefam diggante suñu borom muy pas-pas te ku pas-pasam mooy dugg na ci daay def bokkaale ak yàlla yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te mosuñu seytaane di bakk yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin هديتني بذكرك الحكيم وجدت لي بأنفع التهميم مديت قبلك بقدرك العظيم